أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñuy topp ci suñu site bii di Koki Buzz TV ñu leen nuyu baax di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal. tey nag ñu ñëw ci benn secret boo xam ne dañ leen ko partagé mu jëm ci lu ñuy wax anti maraboutage, mooy al wiqaayatu min charri sixri wa saxara. ay ida aradta an taqi nafsaka min alsixri wa saxara استعمل هذا الكيفية، وهي كيفية مجربة وصحيحة. yow mi nga xam ne nga bëgg aar sa bopp ci wàllu maraboutage, bëgg aar sa bopp ci wàllu korte ak aar sa bopp ci wàllu ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci irsaalul haatif, mooy am na ñoo xam ne am na liggéey yoo xam ne bu ñu ko defee mën nañ koo def yabal ko ci njaay xàll yi, lu mel ne jaan ay jaan yoo xam ne day màtt nit fekk xuddaam la dañ koo yabal ci doomu aadama bi, ab liggéey lay doon. xeet yooyu yëpp day am. wala gunóor boo xam ne day naaw dal nit ki mu nekk genre korte mu sol la feebar def la taab, moom la mag ñi doon tuddee waaye saan mooy aw saan la wuñ la sànni aw saan. léegi nag yooyu bu la dalee day nëbbutu léeg-léeg, moo tax mag ñi bu la daan dal dañ lay tere lekk yu bëree bëri ne la bul ko lekk. naan yu bari lu mel ne soow dañ la ko doon tere, lu mel ne ndawal dañ la ko doon tere ak yeneen xeetu ñam yi. secret bii ma leen ci jox nag léegi la fi benn mbokku taalibe jóge boo xam ne xëy na ku miin ci réew mi la tey ku bari connaissance la. léegi la fi jóge matagul sax xam naa ay waxtu yu néew ndeysaan ñuy waxtaan ci lu bëree bëri. ma ne ko pëftan yi da xëy na dama cee war a leeral gaa yi expliquer leen, waaye kon ma may la ci nga yóbbaale. waaye nag comme dama ko utoon ne dama ko war a jëfandikoo waat ma ne danaa ko def vidéo pour baaxee ko jaami yàlla yi ñu mën koo utiliser. muy secret bu am solo lool ci boo ko jëfandikoo ci sa dund bu la neexee defaat ko, waaye boo ko jëfandikoo benn yoon ci sa dund mën ngaa waat ne lu jugewul ci yàlla moom fi la lay bàyyi. waaw lu jugewul ci yàlla fi la lay bàyyi. waaw maanaam am nga daal nu ma ko mën tudde, bu doon oto bu ñuy assuré damay wax ne am nga assurance bu wóor ne yow lépp loo xam nit day toog di gas di ko suul, wala muy fas di ko ëf, wala mu koy sànni di ko yebal ci jaan, wala ci xeetu lu ñuy sànni xeetu korte wala yu demee naka noonu, wala lu ñuy suul ci armeel, wala loo xam ne dañ koy booleeg perkaal suul ko, wala lu ñuy daaj ci garab ngir bu garab ga deewee nga jóge fa. yooyu moom wala loo xam ne dañuy jël saw dàll, wala bu dee jigéen la dañuy dagg sa njiitlaay, moo xam sa njiitlaay bu ma ko waxee mooy tubay ju ndaw wala ku góor. xeet yooyu yëpp xeeti def yu bon yooyu mën ngaa garanti ne yow bi leen nekk ci sa bopp, ndax secret balaa boo xam ne mag mi ma ko jox bu dee wàllu seet bi ñuy def ci ilmu ramli ci mooy ñetteelu nit ku ma ko mujjee jànge. bi ma koy jàngali danaa la ci jàngal loo xam ne insha allahu rabbil alamin boo fi jógee ci man yaakaaruma ne dana soxlawaat nga dem di ko jàngiwaat feneen. danaa la ci leeral la ci loo xam ne mu ne man may mag laa te xam naa ni ma waxee moom mën naa jur sama wayjuru jigéen. mu ne ma dinaa la ci xamal loo xam ne du soxlaati ngay dem ci kenn mu lay jàngal naka la ñuy istixaare ci fanaanoo wala naka la ñuy seete ci wàllu ramli. mu ne danaa la ci xamal la ci loo xam ne lu nëbb la, loo xam ne néewaana ma gis ci réew mi ku koy jàngale. mu doon mag mu baax lool, yàlla def na génn àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm. bari na ay kayfiyaat yu ma yor yoo xam ne génnewuma ko sax ci moom laa ko jëlee. li taxoon mu jox ma ko dafa ma ne woon lii jamono day dox. mu ne ma tax xam-xam luñ la ci jox mu ne ma bindal bul ko sàggane, bis dana ñëw nga soxla ko. mu ne boo ko soxlu sa njaboot dinañ ko soxla.
bu ko sa njaboot soxlawu di nga dox ba dajeeg jaamu yàlla bu ko soxla nga jaamu ci yàlla. mu ne ma yaa ngi dox te ndaw nga bis mën naa ñëw jamono soxla la wala coow topp la wala ne ba xëccoo àddina dugal la. mu ne ma boo demee ba àgg ca loola te nga ragal ne ay nit mën nañ laa jéem a damm sa tànk wala ñu rëq sa ndigg maa ngi lay dénk secret bii jël ko nga jëfandikoo ko. mu ne boo ko jëfandikoo bu la neexee mu ne ah bul tooñ waaye képp lu nit yëkkati jëme ko ci yow incha allah mu ne xanaa ku rep waaw mu ne xanaa ku rep mais ku yëkkati dara jëme ko ci yow mu ne ma kooke suñ borom subhanahu wa taala dara ko alak mu ne ma du xaar sax du xaar mu ne ma ca ay bis gam koy defee dana yëg ne moom mi am na lu mu def mu ne ma du réussir te moom dana yëg ni def na dara. moo tax ma ne secret bi dinaa leen ko baaxee man dama ko jëfandikoo woon dama ne danaa ko jëfandikoo waat xam naa comme ndox la xaaral ma àndale sama kaake yi pour mu bañ a tooy. am na nag mbokk mu doon laaj ci benn commentaire bi ma mujj vidéo bi ma mujj dugal ci nguri ne dafa mel ne day dégg yenn mbokku taalibe ñu ne jëfandikoo dafa bu bëri dafa buñ ko waxee mooy loo xam ne dafay jañ kaaraange gu ëpp dafay tëj wërsëg. loolu bëri na siiw na lool ci suñu mbokku taalibe yi nga xam ne ay sëriñ lañ ñu bëri ñoom dañ koy wax waaye xëy na loolu ñàkk xam la rek ndax doomu aadama bi moom dañuy wax ne bu yaramam seetee rek lépp lu mu yóotu mu jot ci ndax isa dofia asarru jaa al yusru wal fatxu bu ñu jañee musiba rek jàmm am fii ne kër goo gis musiba am fa bu ñu jañee musiba ma rek jàmm ñëw fu feebar nekk bu ñu jañee feebar ba rek jàmm am kon dafu du tëj xanaa kay nga jëfandikoo dafa boo xam ne ci xam-xam bu ñuul lay aju wala loo xamante ne du alquran wala du garab yu leer ci xam-xam bu ñuul lay aju mbirum fitis wala yu demee naka noonu yooye moom lu mel ne ay xeetu gàllaaju mankaañe ak xeet yooyu nga xam ne xeetu tulla ak yenn gàllaaj yi nga xamante ne gàllaaj yu dëgëral yaram la am na ca yoo xam ne boo ca jëfandikoo lu bari takk ko mën naa dem ba tëj la ci wàllu wërsëg da nga am kaaraange kenn du man ci yow dara ku la roof galgal tànkam damm waaye nag doo yor lu bari de am na ci gàllaaj waaye nag ñun yàlla def na man gàllaaj yi may partage lu ci bëri ay garab la yoo xam ne yàllaa ko saxal ak alquran raxul dara raxul deret raxul tuuru raxul ay jat raxul tuuru jinne ndax man mbiru jinne moom daa bokkul ci samay bagage ndax jinne jaamu bi yàlla la comme man damaa ko gën fuuf man mi di jaamu bi yàlla bi ndax yàlla daf maa teral ni ko yàlla def ba nëbb ko feeñal ma bu amoon solo genn am solo gi yàlla da koy feeñal nëbb ma kon li may soxla ci borom jinne yi laa koy soxlaa muy yàlla suñu borom waaye du ci ay jinne laa koy soxlaa wala di tarbiya wu ay turu jinne yooyu mën na laa indil àddina nag waaye mën na laa indil mujj gu ñaaw kon nañu bàyyi xel loolu waaye kaaraange yi nga xam ne mag ñi dañ ko doon jëfandikoo te muy lu sell te lew loolee moom du tëj buntu wërsëg la ma cay wax nag mooy dama lay indil ci alquran aaya yoo xam ne suñu borom moo ko wax mooy yàlla suñu borom wax ne ci alquran ñaari wax ne bu dul woon maanaam dafa bi yàlla di def ci diggante nit ak nit te aay yooyu sax dafa rot ci biir secret bi bu doon woonee dafa jañ gi yàllay jañ di aar nit ki ci wàllu kaaraange di dox digganteem ak nit ñi mu ne kon dana am kat nit ñi dana yàqante ci seen biir loolu nag li koy tegtal kenn ku ne am na ñoo xam ne fi ne tey ji bu la ni ma koy waxee nit ñi bu doonte ne kuñ jógal mu réussir am na ñoo xamante ne bañ juddoo seen bisu ngénte du agsi booba la ñuy faatu am na ñoo xamante ne nii ci say mbokk yu la jegele say mbokk de bu seen pexe jooyoon doo fanaan tey waaye nag doomu aadama mooy nekk ko xam ne yàlla da ko fonk ba du kum neex rek nga jóge ci àll ba foowee ko daal di koy faat rey ko jël bakkanam déedéet yëf yi do xewul noonu moo tax alquran nañu walaw la dafaullahi bu dul woon dafau bi yàlla bi mooy kaaraange bi yàlla bi ci annaasa ci doomu aadama yi baaduhum bi baad ñenn ci ñoom kon la fasadatil ardu kon kat suuf si sax danañ ko yàq kon am na ñoo xam ne danañ la fekk sa biir kër liggéey la génne la nangu kër gi am na ñoo xam ne danañ la fekk nga yor sa jabar ñu liggéey la foqarte ko nangu sa jabar am na ñoo xam ne danañ nopp sa soxna kortu la nga faatu ñu doon soxna si am na beneen aaya bu waxee sax ne walaw laa dafaullahi annaasa baaduhum bi baadin la hudimat sawaamiu wa biya wa masaajidun yuskar fiha ismullah mu ne bu dul woon ak kaaraange yàlla gi muy aaree ba jañal ñu musiba yi kon ñenn ci nit ñi danañ mabbu jàkka yi mabbu marché yi waaye mabbu barab yi ñu tuddee yàlla maanaam noot ñu def ñu ay mbaam am na ñoo xamante ne bu doon te lu ñu bëgg mu réussir
danañ jël seen mbokk mu ñu bokkal ndey ak baay def ko mbaam di ko war nu leen neexee, wala ñu jël benn waay boo xam ne neexu leen seen noonu la ñu war ko comme mbaam di leen làpp ko di leen def nu leen neexee. waaye nag kaaraange yàlla gi moo ko moomal boppam, moo tax lenn ci suñu responsabilité kaaraange yàlla moo ñu ko yoral. kon dafa du tëj wërsëg bu dee dafa ugu leer la loolu nag laa wax bu dee dafa ugu leer la. léegi nag ma ñëw ci li ñu tax a jóg balaa may guddal leen rek ma di ko préciser waat dama ko doon wax ci vidéo yi di ko fàttali, mooy mbokku taalibe yi mbokk mi fi jógee sànq dama ko wax mu am solo lool. xëy na nit mën nañuy woo di ñu woo ba léeg-léeg mën naa am mu mer wala mu découragé wala sax mu gedd ba mu yàgg mu ñëwaat ne man de damaa geddoon. bu ñëwee la ma koy xamal mooy man la ma waxoon démb tey jii laa ko gën a wax. dugaluma vidéo ci YouTube bi pour kenn woo ma wala kenn ñëwal ma wala kenn indil ma sa àll soxlawuma kenn indil ma dara waaw ndax li ma soxla suñu borom dana bu dee li may def ngistal amu ci te yàllaa tax chaque jour suñu borom dana ma fajal sama aajo li ma bëgg dinaa ko am. kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. ku yàlla boole nag te nga war a ñëw wax naa ba tàyyi ne ku ma woo jotoo ma nga soxla ma te mu urgent wala dañoo séq dara. bu dee bu ma nee dañoo séq dara mooy mën naa am yow kat da ngaa jël say 1000 francs jox ma ko wala sax jox nga ma lu ëpp 1000 francs woo nga ma jotoo ma. bu dee Sénégal nga nekk déplacé wul ñëw ba gendarmerie front de terre cité Bastos 2 man ci biir cité bi laa dëkk. maa ngi fi man ak sama soxna bu ma fekkul di nga fekk sama soxna xanaa nit ku koy wër ba fekk soxnaa mu toog boo ñëwee di nga ko jàpp. bu dee damaa yor sa alal bu lu ma la yoreel boo ñëwee di nga ko fekk ñu jox la ko dellu ko ci kàttanu yàlla. dégg nga ñëpp may woo jot ma nag dama ko doon wax ñëpp may woo jot ma loolu moom mënu lu ma ko defal kenn parce que damaa am ay soxla comme yéen nit laa damay nelaw di yeew man na maa yeew feebar man na maa gëmmentu man na maa nelaw man na maa biddanti dégg nga kon loolu nañ koy sóoraale. waaye lépp loo xam ne séq naa ko ak doomu aadama bu dee ba am ca sikki sàkk bu dee daf maa woo jutuma wala mu defee ne kii kat daf maa bëgg ni ko gars yi waxee damaa bëgg dóor wala damaa bëgg arnaqué wala dafa nangam déplacé wul ñëwal ba gendarmerie front de terre cité Bastos 2 boo fi duggee koo ne Seydina Nuuhin moom benn la danañ la kaa nga ne nga ñëw ba dugg ba sama biir kër na ma yow kat yow laa defaloon nangam wala yow laa joxoon nangam te gisuma nangam wala nangam. bu dee bitim réew nga nekk yebalal sa mbokk moo xam ne sa mbokk deret la mu ñëw ba xam kër gi bu ñëw fekkuma fi bu ma fi fekkul na tooga sama soxla ne ko léeg-léeg lii moom ma yëkkati mooy samay tànk bu boobaa balaa mat 2 heures de temps loolu moom des na ko régler teg ko ci côté dégg nga bu baax. ni ma ko waxee tamit ñi nga xam ne dañuy ñëw di seetlu ci wàllu ilmu ramli ak di istixaaralu képp koo xam ne mas ngaa ñëw ñu liggéey la ci côté boobee te gisoo ci résultat boo bu la neexee bind ko ci commentaire yi wala nga woote ne man kat danga maa defaloon nangam ci istixaara bi wala ci ramli bi gisuma ci résultat delloo ma sama xaalis ñu del bu ñu la delloo sa xaalis ñëwaatal ci biir nga waxaat ko ne moo ko waxoon te Seydina Nuuhin defu ko. kon ma ñëw ci li ñu tax a jóg lii nag da nga koy ut muy ngeer boo xam ne ci xur la sax xur buñ ko waxee ñu dëkk ci àll bi danañ ko xam boo demee ci xur goo xam ne ay ngeer dañ faa sax dajaloo fa da ngay dem ci lu mat juróom-ñaari ngeer bu ne nga wut ca ba pare nga boole ko def ko ab takk nii gis nga nii nga def ko ci cin waaye nag cin li nga koy liggéeyee na nekk cin loo xam ne masees na caa togg loo xam ne doomu aadama lekk na ko maanaam cin loo xam ne ñam wu doomu aadama lekk toggees na ko ca maanaam cin luñ mas a toggee xam nga cin li mas nañ ko utiliser nga demaat ci juróom-ñaari ngeer nga daggaat juróom-ñaari ngeer encore dégg nga boolewaat ko ba mu nekkaat nii gis nga am nga ñaari takku ngeer maanaam da ngay dem ci ngeer nga dagg demaat ci geneen ngeer dagg demaat ci geneen ngeer dagg demaat ci geneen ngeer dagg ba muy juróom-ñaari ngeer nga def ko taaxaar nii teg demaat ci demaat ci benn ngeer dagg demaat ci beneen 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 ngeer dagg ba mat juróom-ñaari ngeer nga taxaar ko léegi nag ngeer gooy dagg nag boo téyee sa loxo bay dagg da ngay jàng faatiha maanaam ngeer gu njëkk gi da ngay téyee sa loxo nii ci ngeer gi jàng faatiha benn ba mu jeex nga dagg demaat ci beneen ngeer téyee nii jàng faatiha ba mu jeex nga dagg noonu ngay def ba am juróom-ñaari ngeer nga def ko taxaar ñëwaat ci beneen ngeer def noonu dégg nga jàpp ci biir jàng faatiha dagg demaat ci beneen jàng faatiha dagg ba am juróom-ñaar kon am nga ñaari juróom-ñaar nga def ko nii boo paree nga ñëw ci poftan encore poftan bii nga ñëw moom ni nga dagg ca loo xam ne taxaar mais poftan bi moom da ngay taxaw rek nga jàng juróom-ñaari faatiha da ngay jàng juróom-ñaari faatiha tiim poftan gi taxaw nii jàkkaarloog moom jublu penku boo jàngee juróom-ñaari faatiha ba nga dagg ci loo xam ne nga ko mën a def ab takk nii comme taxaaru poftan bi nii ci benn poftan nga jël ko nii moom it gis nga def ci cin li nga demaat ci beneen poftan gu bokkul ak gi nga njëkkoon a daggee nga taxawaat jàkkaarloog moom jublu penku jàngat juróom-ñaari faatiha ba pare nga dagg ci loo xam ne mën nga ko def taxaar gis nga ni ma ko defee ni takk lu bees la dama ko wut comme sama bopp laa koy defaral moo nekk nii
léegi gis nga ko nii soom naa ko ci cin gi léegi nag boo noppee nag lii nga togg ko ba mu ñor boo ko toggee ba mu wóor le baax na ba ñor ba nekk ndox nga segg ko ba mu set wecc nga daal di koy tege nii daal di tibb juróom-ñaari loxo xorom maanaam da ngay tibb sa loxo xorom def ci da ngay tibb sa loxo ba mu fees nga def ci tibbaa sa loxo ba mu fees nga def ci tibbaa sa loxo ba mu fees nga def ci tibbaa sa loxo ba mu fees nga def ba muy juróom-ñaari yoon fekk nag bindulu nga lii ma lay bëgg a wax mooy da ngay bindulu fatihatul kitab bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ba mu jeex nga bindulu ko 66 fois boo paree nga bindulu ayatul kursi mooy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 66 fois bindulu qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma qalaq nga bindu ko 66 fois qul a'udhu bi rabbin naasi malikin naasi ilahin naasi ba mu jeex nga bindulu ko 66 fois nga teg ci turu yàlla wi ñuy wax yaa saafi yaa saafi yaa saafi yaa saafi yaa saafi nga bindulu ko moom tamit 66 fois boo noppee ne nga bindulu aaya bi nga xam ne waxoon naa la ko sànq walaw laa dafaullahi annaasa baaduhum bi baadin la fasadatil ardu foofu nga yem walaw laa dafaullahi annaasa baaduhum bi baadin la fasadatil ardu nga bindulu ko 66 fois ba pare nga tegaat ci beneen aaya ba walaw laa dafaullahi annaasa baaduhum bi baad la hudima sawaamiun wa biya dégg nga ba fa aaya ja yem moom it nga bindulu ko 66 fois boo noppee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk segg nga lee ba tibb sa loxo xorom def ko ci dégg nga baax nga jël saafara si mélanger ko ak lii nga sangoo ko fukki fan maanaam fukki fan yi bu ci jëlal benn fan bu dee jigéen la nag bu setul mënu koo laal waxtu woo ko sangoo baax na bu ko sangoo ci toilette waaye fukki fan yi moom na nga ko sangoo ba mat sëkk lii boo ko defee waxuma la kaaraange gi mu lay aar waaye bu doon da ngaa am umute ci sa wàllu yaram daf koy dindi am na ñoo xamante ne dañuy yëngatu ci ay yëngatu business waaye marché bu ñu sóobu ba am ca yaakaar rek yaakaar tas ca fekk ne umute moo koy waral umute nag mooy cat bu bëri moo tax cat bëri na ñoo xam lu ñu dugg yaakaar tas ca am ñoo xam ne ngoro bu ñu ngoro mu tas am na ñoo xam ne ëmb bu ñu ëmb mu bu ñu defee écho bañ ne leen ngeen a ëmb wala ñu dem hôpital ëmb ba tuuru am na ñoo xamante ne yoon wu ñu jàpp ba toppatoo seeni papier ba defee ne sotti na muy échec am ñoo xam ne fu ñu déposé seen kayit di xaar du sotti am na ñoo xam ne ñi ngi tukki di xaar ay kayit lu yàgg mënut a sottee yu demee naka noonu ku ci jëfandikoo lii bu dee yaram bu taq moo la ko defoon wala def xam ne dañ laa yàqoon wala ñu dañ la ba say mbir mënut a sotti ci côté booba boo ko defee dana dindilee bu dee nag yow defaguñ la dara nag say mbir a ngi dox nga def ko yàlla mën na la suturaal ba kenn mun laa rëkk maanaam muñ laa rëkk mooy kenn mun laa gàllankoor ci côté boobu ba yàq la am ñoo xam ne dañ ñeen a yàq seen mbir dafa tàmbalee dox macha allah ñu nekk ci situation baax ñu jékki-jékki rek yàq leen ñu mel ne terrasse boo xam ne daa jékki-jékki rek mabbu daanu kon yow mi mu dëragul boo bëggee samp sa bopp ci côté boobu def ko maanaam lépp loo xam ne nit def na la ko ci wàllu gémmiñu ci wàllu cat ak yaam wala ci wàllu def ci xeetu korte yu njëkkat jëme ko ci yow incha allah du agsi ci yow lii daal boo ko defee daanaka jàppal ne tënga waaw jàppal ne tënga kon loolu laa ne woon danaa leen ko indi partager leen ko bu ko defee boo gisee ñuy gën di concentré ci secret yi gàllankoor yi dindi ay tëju ak secret yi nga xam ne dafay dindi ay jafe-jafe yaram ak diis yaram ak secret yi jëm ci wàllu soyaat yi def boo gisee ma gën a concentré wu ci loolu di ko gën di partagé mooy nit ñi mboolem tawat yi ñu may wax yëpp boo xoolee ci loolu rek lay dellu loolu ma gën ci concentré wu ndax yaram dañuy wax ne ku mucc mos yaram bu setee rek barakallah nit ñi dañ lay bëgg mbooloo daf lay ñëwal loo wax ak nit ki du dañ loo yaakaar du tas loo yor danga ko mën a jëfandikoo loo yor danga ci mën a réaliser dara waaye boo yëgee ci sa bopp ne sa yaram neexul sa xol du neex nelaw yu tranquille sa poos loo yaa ngi liggéey di dajale di sonn mi mënoo ci réaliser dara demal nga xoolaat sa bopp nga defaraat sa yaram defar yaram gi nag weesu jaar ci alquran ak baqara nee na boobu moom yàlla wàcceegu ko ci kaw suuf moo tax li kulli daa in dawa am na nag tawat yoo xamante ne dana dal nit léeg-léeg sarax moo koy mën a saafara ndax yonent bi nee ne woon daawu mardaakum bi sadaqa dee leen saafara seen way tawat yi ci sarax mën naa saafara tawati zahir ak tawati baatin nekk ci problème bu xamee sa xam te saraxe te yàlla tax rek
yàlla suñu borom gi dox ci internet bi sa yaram léeg-léeg da nga ci dara nga dem yeeslu ji dugg ci côté cat yi secret yi nga xam ne secret cat la nga dugg ci yeesalaat sa yaram daal di nekkaat ci yoon wi boo toogaa temps affaire bi daal lay kiyaat xam nga ndax image bi ku ne lay xool léeg-léeg nga xool yëpp yemuñu ñii danañ xool yimu ñii dana xool wax benn kàddu yooyu yëpp ay risque la waaye nag da ngay bañ a bàyyi sa yaram rek li may wax sama benn xarit ne ko ku fendi faatu kon nañu bañ di fendi rek fu ñu toll nañu bañ di fendi rek am na xarit boo xam ne sax fendi la ma tuddee nañ di fendi nañuy fexe ba yeesal suñu yaram di ko neexal yaram dañ koy neexal fexe muy set di neex ngay fonk sarax di zikkër fa tabarakallah boo ko defee loo gàtt fan yàlla mën na dogal war ngaa mën a mos dara bu dee sëriñ nga tamit yàlla nit ñi mën na lay ñëwal mën ngaa kii daal mën nga am tawfiix daal incha allah wala xam foofu la ñuy yemandi ba beneen yoon xëy na jot gi mooy xat waaye kon bët bu set nañ dugal vidéo bu bees waaye nag nañ jàpp ne liggéey bi ni ma koy waxee tàmbaleegul incha allahu rabbal alamin li ñuy préparé bu ñu ko suñ borom mayee ba ñu àgg ca tatal ko bëgg nañu gën a yaatal lii ci xam-xam ndax yii ay xam-xam yu ndaw la sax tàmbaliwuñ bari nay kayfiye yu ñu jenc yoo xam ne kayfiye yu wér a ñàkk ci def ci suñu doole dépensé ci suñu temps ak suñu coono yaram te biñ koy partagé xooluñ in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh